qu'un malhonnête. Dis-moi que c'est le fruit d'une erreur que tu regrettes, que tu voulais me faire subir un supplice, une injustice pour que je te dise à quel point je t'aime. salaamaaleykum gay tey nag Fama Thioune laa ndekkee moom laay ndekkee nii maa ngi xool ku ma war a añee déglu ma bu baax Fama Thioune ba nga mariage ak Edu ba tey musuma cee wax maa ngi lay doog a affiché xam nga lan moo ko waral parce que ku am classe laa la tegoon mais ku ñàkk classe nga moytul réseaux sociaux yi yaa ngi sëy resel sa sëy moytul réseaux sociaux yi di def ay son di gaaru waale sa ex mari mënoo koo def lu ko saf xam nga lu tax parce que moom moo jiitu Edu sa jëkkër ji ci soos bi yaa ngi dégg xam na li ngay saf xam na yaay kan soosaat ñam-ñamaat Edu doog lay takkaat kon mënoo koo wax loo xamante si nii mën na koo saf sëyal sa sëy ku am classe daal tegoon mais ku ñàkk fayda nga moytu réseau yi sëyal sa sëy te moytu réseau yi Edu defal très attention ci genre boy yi di gaaru waale seen ex mari yi yaa ngi dégg dama ne la sa ex mari moo njëkk a sos Edu yamal te nga réglé